Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngi fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وصلي يا قدوس بالتسليم على النبي مدينة العلوم وهو الذي سميت بالشفاء والآل والصحب ذوي الوفاء رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا بوكي جلدي بوكي طالبي assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu fas yéene ñëw ci njàngaleem sëriñ alhaaji Mbàkke xaadimul qadim ci téere bii di miftaaxul xuyuub fii jawaabi xillina Omar Diop ñu fas yéene koo door ci bisub alxemes ci ñaar fukki fan ak juróom ci jumaadal ula ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn dëppook le 28 novembre 2024 di ñaan sunu borom bi subhanahu wa taala mu may ñu àggale ko bi xurmatil quran barkeb xasida yi fii la téere bi tàmbalee sëriñ alhaaji indi ci ay tarjumaanam ba noppi indi doog a indi tàmbali téere bi kon fii la tàmbalee أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين وصلى الله تعالى وسلم على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه وخير قديمه إلى يوم الدين مانغي سانت يالا te koy gërëm ci xéewal yi may sotti waxtu wu ne te koy ñaan moom mi dul jeexal dara mu dolli yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ay xéewal moo ki ñoñam ak i soxaabaam ak jëwrinam ahmadul qadim ginnaaw loolu li ma tax a jóg tey mooy fas yéene indi téeréeb Sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu bi tudd miftaaxul xuyuub fii jawaabi xillina Omar Diop ci waxi wolof li ko waral nag mooy dama gis ñu bari amuñ téere bi ngiruk néewam ñenn ñi xamuñ ko ngir arab bi mu doon tem doon téere bu am solo lool boo xam ne jaadu na ci murit bu ne mu xam li ci nekk sëriñ Omar Diop nag moo ci doon laaj sëriñ bi li war boroom kër ci soxnaam ak melaw ko faatu nekk ci bàmmeelam ak melaw jéggi siraat waaye sëriñ bi andi na ci biir andi na lu bari ci biir lu bokkul ak loolu sëriñ Omar doon laaj loo xam ne ci laaj la aju man nag maa ngi jégglu bépp murit ci lii may bëgg a def ndax soppi ay wax ci waneen waxiin daa jafe lool daanaka mënee su koo def mu mel nam war a mel népp maa ngi ñaan sunu boroom mu def ko lu jub te sell ngir jëmmam te defal ñu ci lu kawe sunu njort ci àdduna ak ci àllaaxira ñu nit ñu ngi ñaan sunu boroom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tàbbi ci biir ñaanuk sëriñ alhaaji gi kon fii la tàmbale mubaarakul ibtidaa'i maymunul intihaa'i bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima alhamdulillahi alladi wajaba an na'budahu wa naxaafuhu fi kulli xaal thumma as-salaatu wassalaamu ala man ittibaacu gayri sunnatihi dolal
wa ala alihi wa sahbihi wa saa'iri man qafaahum ila yawmi su'al. yow murit bi danga may laaj ma leeral la li yoon digle ci diggante boroom kër ak i soxnaam, ak ma leeral la melaw ko faatu nekk ci bàmmeelam ak melaw yeggi siraat. ma lay tontu nii: tey dimbandiku ci sunu borom ndax mooy jubal ku ko neex. li war boroom kër ci soxnaam, Abdullahi ibnu Mas'ud wax na ci ar-Rawdul Yaani' ne war na ci boroom kër bu ne muy xamal soxnaam mbiri diineem, lu mel ni faratay jàpp ak i sunnaam ak i ngëneelam ak yu koy waral, ak lu mel ni sangu ak i farataam ak i sunnaam ak i ngëneelam ak yi koy waral, ak lu mel ni tiim ak yiy taxa tiim mel ni tawat ak rogal dolli ko tawat, yooyu nga xam ne téere yi leeral nañu ko lool, ak lu mel ni attey mbërëk ak wasin ak lu ci ne li muy tere, ak lu mel ni julli ak i farataam ak i sunnaam ak i ngëneelam ak yi koy yàq. koorit noonu mu ko ci xamal yim war a xam ci atte, mu ko ci xamal lim war a xam ci atte ginnaaw bu mu waralee ab pas-pasam ci yàlla ba noppi. xamal ko ni mu war a gëme yàlla te koy xupp ci mbugalum yàlla, di ko xemmem loo tiyaaba ji yàlla di fay ñi ko topp bu ëllëgee ndax mu koy bàyyi xel. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: wa rajulu raa'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an rahiyatihi. góor gu ne ab sàmm la ci ñoñam te danañ ko laaj la mu doon sàmm, ndax yooyu yépp ni mu ware góor la war a jigéen. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: an nisaa'u saqaa'iqu rijal. góor ak jigéen ñoo yem ci ndigali yàlla yi ak tere yi, moo tax ku xamalul soxnaam li mu war a xam faw ñu laaj ko ko bu ëllëgee. nee nañu ëllëg kiy njëkk a jàpp ci nit mooy ñoñam, dañ koy yóbbu ba fa kanamu sunu boroom ne ko mu ngi nii, jëlal ñu sunu xaq ci moom. daawul xamal ñu dara, dañ daa jox lu xaraam rekk ñuy lekk te xamuñ ci dara. sunu boroom daal di leen jëlal seen xaq ci moom. nee nañu ëllëg ki gën a tar mbugal ëllëg mooy ku ñoñom xamul dara. Abdullahi ibnul Haaj boroom Madqal nee na: yell na ci boroom kër bu xam dara muy nimmiku waa këram di fexe ba yi ñu war a xam ñu koy xam. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an rahiyatihi. góor gu ne ab sàmm la ci ñoñam te danañ ko laaj la mu doon sàmm. kon war na boroom kër muy gaaw di xamal ñoñam seeni warteef, tey seet yi gën a farata mu koy njëkke, di leen xamal lan mooy imaan ak lislaam ak lixsaan. buñ ko xamee mu leen koy fàttalee ka gën a leeral, di leen xamal jàpp ak sangu farata ak seeni melo, ak tiim ak lu mel ni julli ak seeni farata ak seeni sunna ak seeni ngëneel. su ko defee muy jiital yi gën a farataw. bokk na ci li gën a farataw nag am njàng. am njàng nag ñetti xaaj la. am na ci loo xam ne farata la te mooy jàng fatiha ci julli. njàng mu set xaraf yépp ñëw ak maska yi ak sadda yi, ndax ku ko xere ñëwul sa julli du baax lu dul bu dangay roy ci keneen. am na ci loo xam ne sunna la
te mooy jàng saar wi ngay teg ci fatiha am na ci loo xam ne ngëneel la te mooy jàng lu bokkul ak loolu ci alquran kon ñu taxawlu foofu ba beneen yoon ñëw li àggale li des ci laaj bi insha allahu taala. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.